yónnee ma ko nii ba pare bàyyi ma ci biir yéen nantee nag xam leen ne seen vidéo sëriñ saa su ne mën naa génn waaye bu génnee rek man la bu ma kenn laaj nag bu ma kenn laaj ndeysaan nii la amee de am na de waaw man nag moom man damay lay balaa lay di jot du ma fi nekk naan non du man montage la c'est pas un montage c'est vrai de mais nag problème bi mooy ndaw si ni ma ko bëggee woon ak fi ma ko teg mu ñëw suma kër am fit ak audacité di ma vidéo téye ko ba ma génn nekkee Sénégal ba génn fa ba fan yi mu ma koy yónnee ba pare nag di ma ko yónnee bu soft di yónnee ndànk di ma ko bàyyi ci biir te naan ma non dama la soxla dama yor sa vidéo utal ma 500,000 wala nga wutal ma ku ma ko lebal ma ne ko am mu nàndite nag na ma yàlla na nga am bàyyi ma ci biir mu yónnee waat ma vidéo bi ndànk supprimer waat yónnee waat ma audio supprimer ma ne ko hee dugg nga ci rapitu sàmbalaw bi de man lan laa la def lan laa séq ak yow ba nga ñëw suma kër ñu sekk teraanga nga ne man ngay vidéo di ko téye jox doo ko jox dara mais moom dugg na ci rapitu sàmbalaw bi moom xaw ma ban intention la ci am ak lu tax mu def ko ba pare nag démb ñëw na ci live yi na nga koy dégg mu naan ma Cheikh Ahmed man la diw yónnee naa la dara xool ko mu ngi WhatsApp démb su ma live lay ñëw ne wax ko nii de perturbé ma ma ne ko dëgg la tabaski bee jege man ma yónnee ko ay vocal tey faalewu ma sax ma ne ko ndaw si juum nga waroon a dugg ci loolu da ko waroon nekk nandite rek nga dem ma dem ñu lu may vidéo yi ba pare téye ko sa kon daal na ngeen xam ne sëriñ bi am na le motif bu génne ko fi weddi ma doxal sa ndey su loolu passé